أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. تبارك اللهم بكي جلجي غنام بنيو سنتي يالا جولي ci سيدنا محمد julli ci ay ñam ak saxaabaam. dafa am mbokk yu nga xam ne dañu sàkku ci man pour ma firil leen qasida bi nga xam ne def naa ko ci docteur Ahmed Lo te ñu dugaloon ko ci internet bi. ñu bari nag bëgg ma firil leen ko, wax leen li nga xamante ni moom laa ci wax. mu mel ni nag xëy na dañu déggul arab pour mën a xam liñ ci wax. waaw, qasida bi moom li tax ñu bind ko du dara lu dul défendre suñu mag ñi nga xam ne ñu ngi dund tasawuf te Ahmed Lo jiite mbooloo moom mu nga xamante ni ñooy xeex mag ñi di xeex tasawuf di xeex tariqa. mu mel ni nag yemul ci xeex ko ci làmmiñ waaye dafa bind tabarakallahu téere bu rëy tuddee ko taqdisul ashxaas fil fikri suufi. wax ne mag ñi maanaam dañuy dund li ñuy tuddee al xulul wal ittihaad, te moo di tabarakallahu waxdatul wujud. te aqida boobu ku mu nekk ci yow da ngay jàpp ne dara xaraamul, lu la neex mën nga koo def, da ngay xotti xorma sharia nu mu la neexe. ci biir téere bi nag cité na ci sayidi Abdul Qadir al Jilani, cité na ci Ibnu Arabi, cité na ci Tilimsaani, cité na ci Cheikh Ahmed Tijani, cité na ci Cheikh Omar al Fouti, cité na ci sax alxaaji Ibrahima Niass, tabarakallahu cheikh al islam. mu mel ni lañu gën a metti ci wax bi mooy fam ne haula innaas, te la mu ci jublu moo di ñii amul lu xaraam ci ñoom, ba sax waajur mën naa takk doomam, bi maana tey mën nga am doom bu jigéen soo bokkee ci ñoom ñi gëm tasawuf gëm tarixa, boo amee doom ju jigéen mën nga dem ñu may la ko comme jabar. waaw, yow itam jigéen ji boo amee doom ju góor bu sa jëkkër gaañoo mën na la takk comme jabar. niki noonu itam ñaar ñu bokk ndey ak baay mën nañoo dem ñu may leen, waxuñu sax njaalu de, waaye dem ñu may leen muy sëy bu légal. mu ne loolu la sufiyanke yi di dund, sufiyanke yooyu nga xamante ni dañoo gëm waxdatul wujud. mu mel ni su fekkonte ne sax maanaam nangu na toog discuter ak nit ñi ci téere bi, ñu mën a wax ne xëy na yu bari mën naa leer ci suñu bopp ba fitna yu bari dañ, wante nanguwu ko. Sidi Lamine Niass ak professeur Cheikh Ahmed Tidiane Gaye woo neen ko ci jataay ci wal fajri, mais dafa daw demul. booba ba léegi nag nanguwu cee toog ak kenn, tabarakallahu. loolu nag mel ni dafa xam erreur yi mu def ci téere bi, xam itam musiba ya ca nekk, nga xam ne mënu koo layal, ndax xëy na da ko bindoon di wut dégg nga bànneexu ñeneen ba tabarakallahu mu yóbbu ko foofule. moo tax bi nga xamante ni pas-pas boobu ci téereem boobule am na xale yu koy dund fii ci Sénégal ba mu jur fi ay fitna, ci leen ko menacé foofa ca Touba moom ak Ibrahim Khalil Lo. looloo taxoon ñu woote seen jataay boobu ca Grand Théâtre. ba ñu fa ñëwee itam tabarakallahu ci seen wàllu mudaahana, waaw, ñoom wax neen fa sax ba wax ne Serigne Touba moom day doon na dund sharia ak fitna, sharia ak sunna.
bu fekkee ne wax boobu loolu la mës a gëm ci Serigne Touba ndax koo xam ne foofa nga bokk yaroo fa jànge fa jóge fa dem Ndar jànge ci zawiya Seyd Cheikh Alxaaji Malick Sy ba sa alwa rafet ba nga commencé di fi way ba ñëpp a xam sa xam-xam nga soog fee jóge motti di sa alwa bitim réew defe naa ne sa lépp fii la jege tabaarakallahu wante nag lu sotti am boroom bi mu demee bitim réew xam naa ñàkkul ne xoymet nanu ko xaalis mu defar téere boobu daal di attaqué mag ñi wax ci lim ci wax wante ragal naa ne xëy na gëmu ko mu mel ni nag dafa toog ci bangu jaaxle xamul nu muy def moo tax mu dem ca jumaa Tuubaa ji julli fa xaleem yi ne ko nag julli googu nga fa julli weddi nga sa bopp ndax yéen nañoo wax ne bépp jàkk wala jumaa ju ñu suul nit bàmmeel nekk fa julli fa dafa xaraam kon lu tax nga def ko te publiquement la wax ne julli na ca jumaa Tuubaa ji te loolu ci charti salafis yi dafa mel ni ab tijaan bu jël werdu tijaan ba pare jële ko boole ko beneen werdu kooku day dog ci tarixa bi kon ma yaakaar ne salafis yi bu fekkee ne Ibaadu Rahman tarixa la ñu ne kon moom Ahmadu Lo dog na ci seen tarixa bi ndax xëtt na charte yi kon nag xëtt charte moom defe naa ne na ko jàng ci boppam avant mu koy jàng ci keneen waaw yonent bi nee na xoolal sa ayibi bopp balaa nga xool ayibi keneen mu mel ni Ahmad Lo moomu tabarakallahu moom la ñu tontu ci xasida bi ndax daanaka moom amul benn ak ñeme ci jàmmaarloog xataa sax bi Cheikh Ahmed Tidiane Gaye làqo ba léegi am nañu taxaw di ko woo ci jàmmaarloog moom ci plateau yoo xam ne dañ koy organiser ci télé yi pour mu mën a leeral maanaam point yi nga xamante ni xaw na lëndëm ci téere bi te bokk na ci lii nga xam ne sosal na ko mag ñi ci ne dañuy xotti xorma sharia ndax ñoom amul lu xaraam ci ñoom tabaarakallahu bu leen neexee naan sàngara bu leen neexee njaalo bu leen neexee lekk medd bu leen neexee lekk yàpp mbaam xoox moo tax ma daal di wax ne yéen ñi nga xam ne wuy ji ngeen ko ci wooteem boobu daanaka da ngeen a jàppale maanaam aji tooñ joo xamante ni dafa tooñoon waroon a baalu tabaarakallahu faf mu wane foofu boppam ba faf sax wax fa kàddu goo xamante ni weddiwaat na boppam te moo di wax ne Serigne Touba doon na dundu sunna ak sharia loolu su ko waxee kon mel na ni lam doon gëmloo taalubeem yi du dëgg ndax Serigne Touba kenn mënu ko génnee ci ñooñ tasawuf moo taalif Masaalikul Jinaan tabarakallahu ba pare itam moo tabarakallahu jiite yoonu murit kon mënuta génn ci ñooñ tasawuf kon bu ne dafay dund sunna di dund sharia kon loolu mooy wane ne waa ji daal day naxaate loolu mooy wane ne itam waa ji du waxkatu dëgg moo tax ma tuddee ko ci alkadab ma wax ci xasida bi ne tabban lakum ya duaata alcharri walfitani ajabtumu dacwata alkadabi Ahmadu Lo laa taxsabu anna nahja alqawmi yufsiduhu kitaabu ashqaakumu kalla bal yactadilu falacadlu shiimatu ahli alxaqi wayxakumu fa inna diinakum alinkaaru waljadalu hada kitaabun min alshaytaani fiihi akaadibun wa kaatibuhu lilmaali yashtagilu hada allaimu alladi yahju mashaayixana abdun li aali sacuudin xaadimun wahilu inna attasawula min caadaati qaadatikum lawla attasawulu ma caashuu wa ma akalu lada alxijaazi taraahum muhticiina ila almuluuki cubbaadi qasrin kulluhum xawalu loolu moo di qasida bi ma wax ci ne tabban taskare lakum ñeel na leen yaa ducaata char yéen ñi nga xamante ne yéenay woote katu ay wal fitani ak i fitna ndax ku ne xam na ne salafis yi réew mu ñu nekk
ay feeñ fa ak i fitna ay nitu ay lanu ay niti fitna lanu ma ne nag toskare ñeel na leen ndax yéen li ñu leen xame mooy woote ay ak fitna ajabtumu wuy ji ngeen daawatal kadaabi wooteeg aji fen ja te mooy kan Ahmadu Lo moom moomu leen woo mu ngi leen di fen ndax waxoon na ne du julli ci jàkka ju am bàmmeel julli na ci waxoon na ne mag ñi dunduñu sunna ak shariat nee na Sëñ Tuuba dund na ko mu mel ni kon soo demee ci xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibnu Amr ibnu al-Aas radiyallahu anhuma yonent bi ne arbaun man kunna fihi kaana munafiqan xaalisa wa man kaanat fihi xaslatun minhunna kaanat fihi xaslatun min nifaaqin xatta yadaaha ida tumina xaana wa ida xaddasa kadaba wa ida caahada gadara wa ida xaasama fajara muttafaqun alayh yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti jikkoo ngi nii bokk yoo xam ne ku ko boole am nee na naafiq bu set wicc nga waaw nee na naafiq pur mooy boole ñeenti jikko yi mu ne ku ca am benn nag mu ne am nga jikkoy naafiq ba nga koy ba jikkoy naafiq yooyu yonent bi ne bi ci njëkk mooy ida tumina xaana soo ko wóoloo mu war la dégg nga te dafa mel ni yéen wóolu woon ngeen ko mu war leen ndax julli na ca jumaa ja wóolu woon ngeen ko ci bidaal mag ñi te nee na maam borom Tuuba nitu sunna la nitu sharia la wa ida xaddasa kadaba bu waxtaanee fen mu mel ni téeréem bi boo fekkente ni lu ñëtu nga ko da ngay daal di gis ne fenal na mag ñi ci waxdatul wujud ndax fa mu leen boole nekkuñu fa dama leen di laaj yéen Sénégal ndax gis ngeen fii doom ju sëy ak ndeyam wala ndey ju sëy ak doomam baay bu sëy ak doomam wala doom ju sëy ak baayam doom ju jigéen ndax gis ngeen fi ñaar ñu bokk ndey ak baay dem ñu maye leen ci sëy ndax loolu gis ngeen ko fi loolu ceddo ga sax seexlu nanu ko rawatina bi lislaam ñëwee leeral xel yi ak xol yi kon loolu ak fen la bu rëy bu nekk ca téeréem ba wa ida ahada gadara wa ida xaasama fajara bu xuloo itam dafay xaabaabal ci xuloo ba dafa mel ni téeréem ba xuloo bi mu ci xuloog mag ñi lam leen ci wax xaabaabal na jégg na dayo kon mënuñu jàpp rek ne waa ji daal ab fenkat la ab naafeq la ñu mu dem rek tabaarakallahu dafay mel ni ñoom la àndal waaw am na sax maa ngi dégg benn waay ne boo ko fekkee këram tabaarakallahu moom dong dafay mel ni murit la wante bu ko fa taalibeem yi fekkee nag ci lay soog a feeñal ne moom ab ibaadu la loolu nag xëy na ku ko xam moo ko wax ma dégg ko waaye li ma xam ci moom daal mooy fenn ci téeréem li ma xam ci moom dégg naa mu ne julli na ca jumay Tuubaa ja te loolu di lu garaaw ci salafis yi ndax ñoom duñu julli mukk ci juma wala jàkka ju am bàmmeel kon laa taxsabu bu leen jortu mukk ne anna nahjal qawmi niki yoonu gaañu baax ñi te mooy yoonu tasawuf yufsiduhu mën na koo yàq kitaabu ashqaakum dégg nga kitaabu ashqaakumu téeréeb ki gën a texee di ci yéen waaw moo gën a texee di ci yéen ndax mbonte gi mu def kenn musu koo def ci yéen waaw ndax lu ko jiitu ñaar ñi gënoon a texee di mooy karayoon gëleemu saalix ga ak ibnu maljam mi rey Seydina Ali moom nag moo leen ñetteel xanaa mu tuub bu tuubee nag ñu dindi ko ca waaye fu mu toll nii daal comme moo bind téere bu mag bii tuddee ko taqdisul ashxaas fi fikri suufi dal ci kaw Abdul Qadir Jilani dal ci Cheikhuna Tijani radiyallahu taala anhuma loolu ak mbon weesuwu ko kalla jajju leen yéen salafit yi bal li fi nekk i'tadilu maandu leen ak maandu amu leen ci dara maandu su ngeen ko amoon da ngeen xam ne suñu mag ñi sunna rek la ñuy dund ak sharia ndax Cheikhuna Tijani radiyallahu taala anhu soo demee ci al ifadatul ahmadiya li muridi saada al abadiya bu sayidi Muhammad al Hafiz al Misri wax na ca wax joo xam ne
wax dëgg yàlla danga naan kii day su doon ne sharia tabaarakallahu ndox la ñu ne naan na ko ba mu jeex. ndax wax bi dafa am solo. Seydina Cheikh dafa wax ne iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fa in waafaqa fa'malu bihi wa in xaalafa fatrukuhu. su ngeen déggee ci man dégg nga wax wala jëf ngeen dégg ko ci man ne maa ko santaane wala doon naa ko jëf, nee na na ngeen ko peser ci balance sharia. bu fekkente ni dëppoo naak sharia nee na roy leen ma ca te jëfe ko. bu fekkente ni nag dëppoo wut ak sharia, dafa wuuteeg sharia, kon nag bu leen ma ca roy bàyyi leen ko. xam nga loolu lu leer la loo xam ne tabarakallahu Seydina Cheikh Ahmad Tijani moo ko wax, ay taalubeem bindu ko bàyyi fi. soo demee ci téere bi ñuy tuddee al ifadatul ahmadiya dégg nga li muridi saada al abadiya, Seydi Mouhammad al Hafiz al Misri moo ko bind, ki ko bind égyptien la. fa la waxee wax ba moom Seydina Cheikh ne ida sami'tum anni shay'an fadinuhu bi mizani shar'i fa in waafaqa fa'malu bihi wa in xaalafa fatrukuhu. kon kii mënuta wax ne gisul lii, gis na ko wante du ko seedeel Cheikh mukk ndax ñàkk a maandu. gis na yeneen ak yeneen ci suñu mag ñi. tabarakallahu mu mel ni sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu boo xoolee ni mu dunde woon sunna, waaw xam nga am na benn audience bu mu amoon ak gouverneur, waaye daf ko wax ne ko bu mu doon tàkkusaan, waaw ndax dama lay bañ a ñàkk teggin, ndax bu waxtu wi jotee damay jóg julli ko. xam nga ni du kooku kon moom mooy tabarakallahu dund li ñuy tuddee waxdatul wujud bay xotti xormay sharia, ndax ni mu fonke woon sharia ak ni mu doon sàmmonteeg moom. nga xool ko itam ci ni ñu maîtriser woon sharia, gëm ko ba amuñ ci complexe kenn ba ci naar yi. gis nga naar bi bim fi ñëwee di gan ñu jiital ko tabarakallahu ngir deram bu weex, ba sëñ Babacar Si yégée ne mooy jiite, dafa ñëw ba ci moom ne ko sëlmalal, waaw ne waa jumaa ji nañu sëlmal, ñépp sëlmal. mu ne naar bi duma la terale sama sharia wante danaa la terale sama poche, ndax ad dayfu yukram. ne ko majhulul xaal nga, waruñu jiite juma. tabarakallahu sharia nanguwul nga jiite ñu juma. naar bi dox ca gannaaw mu wax ka leen daan jiite juma ne ko ay ca jiiteel jullit ñi. fullaak fayda jooju nga xamante ni moom la suñu mag ñi amoon tabarakallahu ba amuñu complexe kenn ak fu waay mën a jànge, soo ñëwee ñoo la ko gën a rafetle, ñoo la dàq pratiquer, gën laa mën a jaamu yàlla. moo taxoon moom Alaaji Mansour way ko ca gannaaw loola ne fa waa ajaban li cheikhi laqad saluhat salaatul jaamiina. loolu ñoom salafis yi dégg nañu ko, xam nañu ko ci sëñ Babacar Si, waaye doo dégg mukk ñu wax ko, ndax ñoom maanduwuñu. tabarakallahu dañuy suul jëf, dañuy sakk jëf. ñoom daal dañuy seetle rek li Tiwaawan ak Tuubaa bonle ak Nimzaat ak Njaasaan ñu wax ko. Cheikh Sidi Xaaji Malik Si bind na benn hamziya mu di laa tarkanan xibbi li daari fanaa'i fa taxsara fi daarayni duuna miraa'i rukuunuka liddunya gururun wa xaflatun, ba yegg ca biir qasida ba fa muy waxee ne wa taariku awqaatin li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaamin biduuni miraa'i. maanaam ki nga xamante ni da doon liggéeyal sëriñam ba waxtu julli jot mu continuer liggéey ba demul julli ji, Alaaji Malik nee na kooku mu ngi mel ni dafay jaamu xërëm, maanaam sëriñ bi ci boppam xërëm la. kon loolu rek fen loo na ko ci taqdisul ashxaas, boole bim ci boole suñu mag ñi. kon bu bëggee dugal foofu Cheikhuna Tijaani dugal ci Cheikh Omar Fuuti,
te ñooñu ñoo di sëriñu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy tabarakallahu. kon loolu mooy feeñal fen yi nga xamante ni fen na ko ci téere bi. loolu mooy feeñal ñoom itam seenug ñàkk maandu. waaw seenug ñàkk maandu loolu moom moo koy feeñal. kon tabarakallahu looloo tax rek ci biir qasida bi ma ne leen dégg nga ma ne leen i'tadilu maandu leen. waaw ndax maandu googu mooy li nga xamante ni mooy jur ci ñoom ragal yàlla gu tax dootuñu sosal mag ñi. waaye maandu googu nag moo leen të tabarakallahu. boo ko dee topp bari na ci ñu war a mën a seede ci mag ñi muy lu baax loo xam ne sharia piir la di sunna piir, wante duñu ko tudd ngir seenuk soxor ak seenuk ñàkk maandu. mu mel ni gis na yeneen ak yeneen ci suñu mag ñi, wante ñàkk maandu dana tax duñu ko seede. maa ngi mësa dégg, xam naa vidéo boobu ku ko xool ci réseaux sociaux yi danga ko gis, mu ne tàkkusaanu ajjuma gannaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi ba timis di jot, salafu saalix te mooy ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di saxaaba ya ak ña topp seen gannaaw ak ña ca topp, amul kenn ci ñoom koo xam ne boo jullee tàkkusaan ba pare doo yittewoo tudd yàlla ba timis jot. amul kenn ci ñoom koo xam ne bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi da nga def leneen. ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci sa ruq di tudd yàlla ba timis jot. ñu ne ko waaw loolu kay mënoon nga koo seedeel tijaan yi, wax ni tariqa Seyd Cheikh Ahmad Tijani tariqa bu dund sunna la, ndax sunna bii de dee na complètement, waaye ñoom dong ñoo ko fiy dundal. waaye doo dégg ñu wax ko ngir ne naafeq gi nekk ci ñoom ak ñàkk maandu. gis nga ku mel ni Omar Sall fan yi mu ngi am benn waay bu sant Touré bu ko woo téléphone. gis ngeen naafeq gim ci def. la waaja wax ak moom ba mu demee di xutba ci juma ci kanamu tabarakallahu yàlla mi nga xamante ni moo leen di recevoir ci jullik juma gi, te bu xutba bi commencé rek audience bi commencé na, muy fen ci kanamu boroomam di wax loo xamante ni dara du ca dëgg. noonu la nu mel. duñu seedeel ñooñ tasawuf tabarakallahu dara lu baax, lu bon rek la ñuy xool ci ñoom, te gisuñu dara lu bon sax dañuy sos. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ku ne xam na ni dundu sharia ak sunna taxoon na doomam yu jigéen sax daawu leen jox loxo. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu xam-xamam taxoon na mu sàmm lool, ndax alwarau xasanun walakin fi l ulamai ahsanu. Sëriñ Babacar Sy doomam mosuta jox loxo jigéen, daawul recevoir jigéen ñi, loolu lu siiw la. sëñ Babacar Sy soriwuñu, laaj leen daayira ya fa daan dem daawuñu ko gis, ba dañ leen daan ñaawal naan leen yéen de su ngeen demee du ngeen gis seen sëriñ. mu mel ni kon tabarakallahu su fekkee ne yàlla dogal na ci biir tarixa yi am ñoo xamante ni ñu ngi def naka sudul noonu, niki nit taxaw fële ne Cheikhu Tijaani yàlla la wala sëñ Tuubaa yàlla la, moom mi ko wax la engagé, waaye sëriñ bi moom yoonam nekku ci. ndax tey man su ma neexoon taxaw fële ne yonent bi yàlla la, waaw loolu ndax day tax tabarakallahu nga xas yonent bi? déedéet. yonent yàlla Isa nasaraan yi ñu ngi wax ne yàlla la, te teewul ñun tabarakallahu dañuy xam ne Isa nit ku baax la woon, masta woote ne yàlla la, daf ne inni abdullahi atani al kitaaba. mu mel ni kon suñu mag ñi doonte yenn taalibe yi ñu ngi xaabaabal di wax di bokkaale, ñun la jaadu ci ñoom mooy ñu yee taalibe yooyu ba ñu génn ca bokkaale ba, moo gën ñuy attaqué mag ñi di wax ne tabarakallahu mag ñi dunduñu woon sunna, nekkuñu woon ci yoon, te ci mag ñooñu la ñu defaru. mbokk yi diine ji avant muy taxaw fii metti woon na,
lool tabarakallahu sëriñ su bari rey nañ leen sacrifier leen tabarakallahu ñuy bañ rek di bañ rek ba diine ji taxaw tey nga mën a wax ne 95% fii ay musulman leen tabarakallahu alhamdulillah. ndax loolu boo demee da nga ko fekk Congo, ndax da nga ko fekk Afrique du Sud, ndax da nga ko fekk Libéria, ndax da nga ko fekk ci réew yi nga xamante ni tabarakallahu ñoom la ñu bokkal Afrique déedéet. kon yu ci dul réewu arab yi tabarakallahu ba ci réewu arab yi sax am na ci ñoo xamante ni Sénégal ñoo leen ëpp ay jullit te loolu lépp liggéey yu mag ñi la kon ma yaakaar ne lay ngor mooy boo ñëwee nga sof ci ñoom tabarakallahu di leen defaral waaye def leen faas nag def leen i noon di leen xas loolu ëpp na. moo tax ma ne ajabtumu da'watal kadhaabi ahmadalo laa taxsabu anna nahjal qawmi yufsiduhu kitaabu ashqaakumu kalla jajju leen bal li fi nekk i'tadilu maandu leen. xam nga borom bi subhaanahu wa taala moo njëkk a digle ak maandu. yàlla moo njëkk a digle ak maandu. borom bi dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna allaha xabirun bima ta'malun. borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla ngalawaay na ngeen taxawal yàlla, na ngeen taxaw ngir yàlla di seede bu tegu ci maandu. te nag bañ aw nit warul tax ngeen leen di sosal tabarakallahu wala itam ngeen di suul seeni jëf lu ñu defoon ci lu baax ngeen suul ko teg ca itam di leen sosal. i'dilu maandu leen ndax maandu googu moo gën a jege ak ragal yàlla. yàlla nag nee na ngeen ma ragal man yàlla ndax man yàlla dara réeruma ko dañ kumpalaa ci lépp. kon mu mel ni su ma leen di delloo ci maandu loolu la ndax ñoom ak maandu dañ cee amul dara. fal adlu maandu nag chiimatu ahlil xaqi mooy jikkoy ñooñ dëgg. kon ñoom buñ dee woote ne ñoo di ahlu sunna wal jamaa te maandu gi nekkul ci ñoom da ngay xam ne kon kalimatu xaqin yuraadu biha baatil la. da ngay xam ne kon seen jamaa yi ñu taxawal du dara lu dul ma buniya ala baatilin fa huwa baatil. moo tax ma ne way xakumoo woo naa seen toskare way xakumoo woo naa seen toskare ndax fa inna diinakumul inkaaru wal jadalu seen diine du dara lu dul weddi ak dàggasante. boo bokkee ci salafis yi daanaka sa yitte nekkatul gannaaw boo jullee ba noppi moom fonk dañu julli gaa wante nag fonk ñu tudd yàlla werd fonk ñu ko fonk ñu itam jàng alquran. kon nag ñoom lañu gën a fonk mooy yor téere boo xamante ni la ca nekk mooy weddi sëriñ ak di dàggasante ci réseaux sociaux yi di wax sëriñ si lu ñaaw. loolu daal mooy seen diine. ma yaakaar ni tey liggéey bi ni mu baree nga xam ne donju suuf bi ñi fi weddi yàlla moo ëpp ñi fi gëm yàlla. ma yaakaar ne yittee ngi ci dem ci yeneeni gox tabarakallahu fexe ba ña fa doonul woon jullit nekk jullit moo gën ŋàbb seen làmmiñ ci deru wala yu yàlla yi nga xamante ni ku ci suur yàqu. moo tax mu ne haada lii day kitaabun ab téere la min asheytaani bu jóge ci cheytaane ndax ahmaduloo mi ko bind yàlla yónni wu ko. kon du téereb yàlla, du alquran, du saxiixul buxaari, du saxiixul muslim, du muwatta. kon nag kitaabun téere la min asheytaani bu jóge ci cheytaane fiihi nekk na ci akaadibun ay kàcc kese. wa kaatibuhu aji bindam maanaam ki bind téere bi yashtaxilu dafay wut lil maali di ñeel alal daal mooy soxla moom lay wut. looloo tax mu neexale deru sëriñ si Arabie Saoudia ngir ñu mën a financer ay projet. hada laimu ku bon kii di Ahmad Lo kaay ma wax la mooy kan. alladi mooy ki nga xam ne wala boog hada laimu ku bon kii alladi ki nga xam ne yahju mu ngi ŋàññi dégg nga machaayixna suñuy sëriñ di leen xas di wax ne duñu sàmmoon teeg dégg nga dëelu yàlla yi dañuy xotti xormay sharia. maa ngi lay yëgal ne abdun ab jaam kese la li ali saoudin di ñeel dégg nga
royaume bële ca Makka ñoom daal day jaamu xaadimun mbindaan la wahilun bu doye di ca ñoom moo leen di tabarakallahu defal li ñu bëgg fii ci Sénégal ba mu jàngee au lieu que jàngam bi xam-xamam bi yóbbu ko ci ragal yàlla mais da ko yóbbu ci ñeme yàlla ba mu sañ a songu kilifa yi di wax ci ñoom safaan la waaja waxoon talabna al ilma li gayrillahi fa aba an yakuna illa lillahi loolu dalu ko waaw tabarakallahu loolu dalu ko moom tabarakallahu dafa sàkku xam-xam ngir alal jooju nag moo jur ci ñoom seen njiit yi mën a yalwaan lool di bindi ay projet di ko yóbbu pour ñu financer leen wante nag financement bi duñ leen ko defal kese noonu de fokk nga wax nag tabarakallahu ci ñooñ tasawuf safaan pour ñu mën a financer say projet moo tax inna tasawula yalwaan min aadaati qaadatikum bokk na ci li ñu miine xame ko seeni njiit law la tasawulu bul woon ak yalwaan maa aashu duñu dund bi ñuy dund ba mën ci am kër yu baax tabarakallahu am ci oto yu baax wa ma akalu te kon itam duñu lekk ndax seen dépense ak seen lépp ca loolu lañ ko amee yàq deru mag ñi taqal tasawuf Arabie Saoudia financé leen te itam projet ba lañ ca waxoon duñ ko def ku ci laaj projet 200 millions buñ la joxee 200 millions yi daanaka boo jëlee 50 millions def ko ca tabax ba la ca des nga def ci sa banque def ci sa poche waaw loolu daal leen xame moo tax la dal xijaazi fa xijaaz ca Makka ca Medina ca Riyad taraahum da nga leen gis muhtiina ñuy yommi ilal muluki jëm ci buur yi waaw buur yooyu nga xam ne ubbaadi qasrin dégg nga way jaamu ji dégg nga pale lanu ndax ñoom seen nguur rek lanu xam seen trône boobu rek lañuy aar looloo tax ñu ragal ahlu bayti rasul foog ne bu ñu seetaanee tarixa yi ëllëg daañu ñàkk seen trône tabarakallahu looloo tax ñuy xeex tarixa xeex boo xamante ni xeex bu ñàkk teggin la orma lu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax ñu ne gàmmu bidaa la tabarakallahu kon mbir mi politique rek la waaw ñu wut nag ñu leen di liggéeyal ci yeneeni gox yi nga xamante ni tarixa dafa am doole gox bu mel ni Sénégal ñu leen di financer ci wàllu projet di leen tabaxal seeni école di leen tabarakallahu jox ay billet Makka jox leen ay possibilités yu am solo yoo xamante ni tabarakallahu ñoom dañoo mujj di ay cogg ci buur yooyu tabarakallahu moo tax ma ne kulluhum ñoom ñëpp seen njiit yii ñoom salafis yi xawalun ñoom ñëpp ay jaam lañu ay cogg lañu ci tabarakallahu al saoud te mooy buur yooyu di naar yooyu tabarakallahu wuuteeg suñu mag ñi bi ñuy taxawal tabarakallahu l'islam fii amuñu benn loxo buy jóge bitim réew di leen jàppale seeni jàkk ñoo ko tabaxal seeni bopp tabarakallahu seeni daara ñoo ko tabaxal seeni bopp ñoo doon dundal seeni taalibe ci di bay di dunde lépp lew moo tax daara ñagas jur jàmbaar daara ñagas jur jaamukatu yàlla daara ñagas jur borom xel waaw tabarakallahu ñooña daara daan jur seen école yooyu mënu koo jur mukk jamais nga gis ca nitu yàlla tabarakallahu kon nag suñu mag ñaangoog ci ñoom lañu defaroo duñ leen xas mukk dañ leen di tagg rek di leen ñaanal waaw ba bañ leen di fekk ba tax na tabarakallahu képp ku dal ci seen kaw daañu dal ci sa kaw ndax yàlla njëkk a ànd ak ñoom yàlla wax ci xadisul qudsi ne man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb ku ma noonul ab nitu yàlla ku ma noonul ab waliju man yàlla déclaré naa la guerre mu mel ni nag su yàlla jëlee jaasi jàmmaarloog noonu waliyoom yi ngir guerre ak ñoom kon nag nga la ñun tabarakallahu moo taxit domp ci sot la bokk ñu namm suñu xalima rek ñun itam daal di dugg ci géew bi jàmmaarloog ñi nga xamante ni ñooy noonu mag ñi mu mel ni ña nga xamante ni nag tabarakallahu dem nañu di def solidarité fekki leen te di ay tiijaan nanu xoolaat seeni kurus sëñ Babacar moo daan wax ne sama ngembal soppe bu ma ko gis ci sama taati noonu tabarakallahu fépp fu ñuy xase sa kilifa ñëpp képp koo xam ne xam nga ne sa noonu kilifa la du wax ci moom lu baax
tabarakallahu so wootee ndaje teggi ko bu fa dem ndax boo fa demee rek ñàkke nga teggin say kilifa mu mel ni kon tabarakallahu loolu daal moo doon qasida bi ci gàttal ñuy ñaan nag tabarakallahu ñuy ñaan képp koo xamante ni yàlla dogal na nga di borom xam-xam mën a défendre mag ñi ne patt toog binduloo waxuloo yënguwuloo tabarakallahu war nga jaaxle nag ci sa pas-pas ci mag ñi ndax fekkee bu ni roog wuute baaxul waaw ndax ñoo xamante ni ñoom ñoo saf yàlla ba yàlla wax ne ku leen doye dal ma xeex ak yow ku leen noonu ma xeex ak yow kon nag bu ñu gisee seen noon tigi bind livre bu tol ni ñay wax leen ci wax ju tol nii wax dëgg yàlla soo bokkee ci ñoom war nga yëngu nag tabarakallahu daal di feeñal sa mer loolu rek moo waraloon ñu def qasida bi ñuy ñaan yàlla nañu ko yàlla nangul ci barke mag ñi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu